sakartu rabbi wa rabbi yufi. abonné leen tey aimé tey partagé vidéo yi. bi xayrihi laysa yufi. asalaamaaleykum mbokk yi, tey la gaawu fukki fan ak juróom-benn ci Saabaan muy weeru baraxlu di juróom-ñetteelu weer ci atum junni ak ñeenti téeméer ak ñeent fukk ak juróom-benn ci gàddaay yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dëppoo fukki fan ak juróom ci weeru février ci atum ñaari junni ak ñaar fukk ak juróom. fukki fan ak juróom-benn dafa bokk ci lim yu fàtte yi, kon tey ci gaaw bi rafetul. ñaanu bis bi, yow yàlla maa ngi lay ñaan nga defal ma sopp la ak sopp képp ku la sopp. allahumma inni asaluka xubbaka wa xubba man yuxibbuk. allahumma inni asaluka xubbaka wa xubba man yuxibbuk. xadiisu bis bi, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na kuy jàng ayatul kursi yu ginnaaw jullik farata gu nekk dara teewu ko tàbbi àjjana lu dul ak faatu. xadis bi at-Tabaraani nettali na ko. qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam man qaraa ayatal kursiyi dubura kulli salaatin maktuuba lam yamnacu min duxulil jannati illa al mawt. rawaahu at-Tabaraani. waxtu julli yi, suba waxtu dana tàbbi 6h16 juróom-benn waxtu yu tegal fukki simili ak juróom-benn. tisbaar 13h48 benn waxtu bu tegal ñeent fukki simili ak juróom-ñett. takkusaan 16h48 ñeenti waxtu yu tegal ñeent fukki simili ak juróom-ñett. timis 19h13 juróom-ñaari waxtu yu tegal fukki simili ak ñett. gee 20h24 juróom-ñetti waxtu yu tegal ñaar fukki simili ak ñeent. loolu mooy waxtu julli ci Touba ak li ko wër. bu fekkee nekkoo Touba, soo ko féetee penku ñaar fukk ak juróom-ñaari kilomètre dina wàññil benn simili. soo ko féetee sowwu ñaar fukk ak juróom-ñaari kilomètre dina yokkal benn simili. soo ko féetee gànnaar wala Saalum téeméeri kilomètre dina yokkal benn simili. jant bi dana fenk 7h31 juróom-ñaari waxtu yu tegal fanweeri simili ak benn. di so 19h09 juróom-ñaari waxtu yu tegal juróom-ñeenti simili. yàlla na nu yàlla nangul te nangul leen amin. sakartu rabbi wa rabbi yufi. abonné leen tey aimé tey partagé vidéo yi. bi xayrihi laysa yufi.